waalidayni ihsaana yàlla mu ne na ngeen ma jaamu man dong te bu leen ci boole kenn wala tusriku bu leen bokkaale man ci kenn yàlla nag su waxee loolu sañ na ko ndax li tax sañ na ko yàlla bi muy tàllal suuf kenn dimbali bi muy yëkkati asamaan kenn dimbali bi nga xamante ne it mi ngi bind géej gi kenn dimbaliwu ko li mu bind lépp kenn dimbali fala budd bi haasihi lmaxluqaati ilaahun sanahaha fokk nature bi ak mboolem adduna bi ak ni mu demee ak diggante li nëbbu ak li feeñ am na créateur bu ko def am na ku ko bind am na ku ko def kon nag ñu ngi bëgg di am mbégte ak kontaante ci seen ñëw fii tey ci seen bay siyaare ko loolu maa ngi ciy bëgg maa ngi ciy kontaan di leen xamal ne nag seen bay ci loxom ma di leen xamal nag ne damaa xàmmi rek gis seen bay Alaaji Sidi topp sama baay topp koo xam ne topp gu ma sëkk la musul werante ak moom musul defante moom lenn lu dul muy baayam bi ab sëriñam teg ci Alaaji Sidi jëmul ci kenn jëmul fenn ku di ci baayam Alaaji Soose di wàcc te it dinaa leen xamal ni nga xamante ne Alaaji Soose noonu la juree Alaaji Sidi seen maam Mërul Fatim ak seen maam Njaga Fatim ñaar ñooñu ñoo bokk ndey ak bay bi ñu bokkee ndey ak bay Mërul mi nga xam ne mooy mag moo jur Ali Yaasin jur Alaaji Soose Njaga Fatim ma nga xam ne mooy rakku Mërul Fatim moo jur doom tuddee ko magam Mërul Fatim boobu la nag moo jur Amar Anta Njaay sama baay Amar Anta Njaay mu jur Sidi ak Saliou Njaay ba ci li Baay Mor Anta jur lépp dama ko jaaree foofu rek indiwuma famille bi yëpp waaye ci càq bi Sidi jaar foofu rek laa jaar pour keneen koo xam ne dafa bokk ci famille bi déggut ma tudd maamam mu xam ne loolu rek moo tax damaa jël rek ci maam bi indi jaar fii sama mag jaar muy Sidi Njaay